Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki julit ñi, mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen baalu xaq ci xormay weeru mag wile, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na nu yàlla boole jàmm jooju wesaare ko ci àdduna bi, wesaare ko ci bépp julit. Fa tabarakallahu noonu la ñuy nuyoo sunu kilifa diina yi, di nuyu sunu kilifa aada yi, noonu la ñuy nuyoo itam képp koo xamante ne jàngalekatu daara la rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Fa tabarakallahu ahsanal xaalixiin noonu la ñuy siyaaraate képp koo xamante ne rek mu ngi topp sunu émission bi nga xamante ne moo di waxtaanu koor, ndax waxoon nañ leen ni kat émission bi yamul ci waxtaanu koor rek, waaye daanaka dañ siy dugal lépp loo xamante ne mbir la bu jëm ci wàllu diine incha allah rabbi, ndax day bari léeg-léeg yenn laaj yoo xamante ne ñu koy laaj ci suuf. incha allah rabbi bu ñu ñëwee fii bëgg nañ koo faram fàcce ak yéen ci seen télé, ci seen bu mag bii lay nga xamante ne moom moo di Makpro TV di daw ci YouTube bi. incha allah rabbi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. kon tey ñu ngi dugg ak yéen la ma mbokk ma laajoon di ma laaj lan mooy bàmmeel. mbokk mu nekk lu ama am solo ci ñu koy laaj ci penc mi, parce que lu waral laaj boobu ndax dafa nekk mbir moo xamante ne mbir mu ñu ump la ñun ñëpp, mooy bàmmeel. te it jàmm bi saa su ne mu war koo bàyyi xel. ni mu koy bàyyee xel mooy lan? mooy li nga xamante ne du jaas te kenn ku si nekk dana fa jaar mu doon sa wàccuwaay. yàlla na nu yàlla may ñu fekkee ko, wala boog yàlla na nu yàlla may saa su ne rek su bàmmeel di ñu jël si, wala su malaaka bi di ñu jël si mu fekk ci lu baax. moo waral ngay dégg sax kilifa yi di ñaan yàlla na yàlla may mujj gu rafet. incha allah rabbi noonu lañ koy ñaanee, yàlla nañu ko yàlla defal ko bépp jullit. mbokk mi ma laajoon ni lan mooy bàmmeel, boo ma laajee luy bàmmeel nag dinaa la ne nit ki bu fekkente ni faatu na, yow faatu nga baal ma, baatu wolof la ñoo ko tuddee faatu. am na ay tur yu bari nag, parce que doomu aadama bi keroog ba muy juddu ba imaam bi noddee ca nopp ndeyjooram likaam sa nopp càmmoñam nga dégg ne kat bàyyi ba joxe turam ni diw kat tuddee nañ ko Mohamed, wala tuddee nañ ko Moustapha, wala tuddee nañ ko Alioune, wala ci xeetu tur yu lislaam nangu. mbokk keroog ban ko tuddee tur mu màggaaleek moom, yaroog moom, ñëpp xamee koog moom, waaye keroog ba mu génnee àdduna rek kenn ku si nekk tur woowu commencé na raaf ci moom. ñay laajte ci mbokk ya ne ndax denc nañu néew bi, am na ñuy wax ni koor bi ndax jot nañ si. kon nga déggee sa ni tur boobu nga tuddoon ba tey yow yaa ngi tudd tur woowu, waaye nit ñi génn na sax seen làmmiñ ñu commencé di la woowee néew bi, wala koor bi, wala ku faatu ki, wala ku gaañu ki, wala. kon ki nga xamante ne dafa faatu nag léppam dafay arrêté mbiru àddunaam. maanaam li taxoon mu ñëw àdduna, wala dund ga mu doon dund ci àdduna dañ koy arrêté. léegi nag ñu génnee ko biir këram, mbokk ya jël ko dugal ko ca biir jàkka ja, yeesal ko yeesalu lislaam, jullee ko julli gu lislaam gërëm, gu lislaam nangu nañuy jullee néew yi. bu nu noppee tamit jébbal ko boroomam, jébbal ci anam gu rafet. jébbal boroom boobu nag kenn du ko andi sunu biir kër yi, kenn du ko yóbbu suñu buntu kër yi, kenn du ko teg tamit sunu bayaal yi ñuy doxe. fan lañ koy yóbbu? dañ koy yóbbu ba cité bi nga xamante ne mooy tuddee cité selaw, bàyyi ko foofu mu dëkk fa moom ak ña nga xamante ne ñoom la fa fekk ak ña ko fay fekk. kon moom mu ngi dund weneen dund gu bees, faatu na ci àdduna, dund gu bees googu nag moo tudd dundu barzak. mbokk kon nit ki bu faatoo ci àdduna rek
kon dundu barzaq mu ngi koy xaar te waxoon naa la nii la nit ki kat ñetti dund lay dundu àdduna dundu barzaq ak dundu ga nga xamante ne mooy yawmal xiyaam kon ki nga xamante ne moom faatu na rek barzaq la jëm kon nag gaa yi jébbal ko boroomam jéggal bu rafet léegi nag ban ko dencee ci biir nag kon lan moon war ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo taxaw woon kooku ñoo taxaw woon néew ba comme léegi noonu lañ koy dàkkantalee ñoo taxaw woon ka faatu ka comme léegi noonu lañ koy dàkkantalee noonu ñun nag li ñu war mooy lan foofu yàlla daf fay jàngale ni yow mi amoon gëm 50% yokku ko ba 100%. moo tax léeg-léeg may faral di wax ni ñun nii nga xamante ne ñun la fi yàlla bàyyeendi ku dugg armeel rek soppeeku am melokaan léeg-léeg yére yi ngay sol doo ko ñemee yóbbu ci armeel ya léeg-léeg wax yi ngay wax boo demee ba ci armeel ya noppi ngay def mel ni du woon yow nuyonte bi nga doon def jaajëf waay waaw wala boo fiis nagamu boo demee ba ci armeel ya commencé di joxante ñaari loxo assalaamu aleykum ya di jolli sa téléphone sax bu doon sonné musique boo demee ci armeel ya da nga koy def silencieux wala nga fay ko mbokk ñun dafa mel ni sax dee ba léegi yeddagunu ndax bu ñu duggee armeel ya ba denc suñu mbokk julit ba génnaat sax dañuy mel ni dañuy soppi beneen xar kanam kenn ku ci nekk taxawu moromam ci beneen anam fàtte nañu la ana xéewal ya ndax jënd nañu nag ndax araw nañu ngir laax bi ndax nangam nañu ñay jàng kaamil ba jàng nañ ko ca anam goo xamante ne ñun jàpp nañu sax yàlla gërëm na ko waaye nag ñuy bàyyi xel ni ki nga xamante ne moom amul woon benn yëg-yëg ci alxuraan ki nga xamante ne joxul woon benn gëdd ci jàngalekatu alxuraan yi wala fu ñu koy sax waxee mu koy déglu kooku sax léeg-léeg mën nga ko di jàngal kaamil ci bu génnee àdduna waaye teewul tamit alxuraan boobu du yegsi ci moom ay mbugal képp la koy jural parce que bu nekkee ci àdduna respecté wu ko woon daanu ko jox wormaam. kon yow mbokk yow mi nga xamante ne yow la ñu jël tàbbi la ci biir bàmmeel ba nag ñëpp xam nañu naka lay toll bàmmeel ba sew na xat na lëndëm na kon yow mi amoon sa kër àdduna jàpp ni kat mosoo cee fat benn doomu aadama boo xamante ne sa mbokk la wala léeg-léeg taalibe yi ñëw di yalwaan ci biir kër ga nga toroxal leen dàkk leen wala léeg-léeg gan nekk sa kër ga wala léeg-léeg kër goo moomul nga fexe xeex ba borom ñàkk këram nga yaakaar ni yaa ko moom te xamoo ni woon dañ la koo dénk rek sa wërsëg képp la kon mbokk benn kër képp lañu am kenn ku ci nekk ci ñun mooy biir bàmmeel te kër googu nag amul puusal may tëdd fii wala amul puusal fii laay aw wala amul puusal fii laay dugg kon mu nekk lu jarab bàyyi xel mbokk kon ba tey ci biir bàmmeel nit ki bu deewee moom lañ ko fay denc waaye nag buñ ko dencee ci biir bàmmeel nag am na ñaari malaaka yoo xamante ne dañuy ñëw ndax wax naa leen ni kat ñun ñii desandi ci àdduna benn malaaka képp moo desandi ñu gis ko te ku ko gis doo ko nettali muy malaakal mawti ndax keroog bu ñëwee ci yow ba jël sa ruu rek mbokk doo ko tala nettaleeti kon ñu bàyyi xel lool bu baax suñu ñaareelu malaaka yi ñuy gis ñooñu mooy munkiir ak nakiir ñoom ñoo nekk ci biir suuf te ñoom ci suuf si la ñuy génnee pour di la laaj ci yow mbokk mi nga xamante ne yow la ñu denc démb wala yow la ñu denc léegi ci instant bi kon bu la gaa yi jébbalee borom bi ba wan na ginnaaw dox ay jéego rekk malaaka yi ñëw ndax ci biir suuf la ñuy fëllee te bu nu koy gas bu am na borom xam-xam yu ne seen bëñ yi sax la ñuy gasee suuf si yow nga dégg seen rëngi-rëng bi nga xamante ne moom la ñuy def pour ñëw bu nu ñëwee nag danañu la laaj yëkkati la ci instant boobu nag sa ruu bi demoon dañu la koy montelaat parce que nit ki du wax sans ruu woowu ñu lay montelaat nag malaaka yi siggil la
dindi la sa càngaay bi la muuree woon di la laaj yi la Munkir ak Nakir kenn ku ci nekk ci ñoom am na ci koo xamante ne ci ñoom ñaar xam na la waaye yow xamoo ko am na ci koo xamante ne moom xamul kenn te kenn xamu ko moo waral ñoom ñaar seeni mbir di difficile ndax wax naa ni malaaka yi nekk suñu mbagg sax muy Atiid ak Raxiib ñoom de bu fekkoon dañ leen di gis boo moytuwul danañu leen neexal sax ba naan leen suñu jëf def leen ko lu baax moo tax yàlla xam bi mu xam nit moo tax mu def malaaka yi kenn du leen gis mu def malaaka yi nekk suñu mbagg kenn du leen laal mu def malaaka yi nekk suñu mbagg itam duñu lekk duñu naan soxlawuñu daraay bànneex ndax buñ ko soxlaandi woon ba ñu leen di gis tey di nga gis ku sant Mbay tibbal malaaka bi añ wala tibbal ko reer ne ko am maa la jox lii nga reeree ko wala boog maa la jox lii nga ndogoo ko wala maa la jox lii nga añee ko kon jox boobu nga koy jox boo moytuwul tamit malaaka ba dana am yërmande ci yow la ko yàlla sant sax mu bañ koo def sigam loolu moo am ci mbiru àdduna bii da ngay gis koo xamante ne ba ci avocat yi ku fekkeewul kaawu jàmbur nga ñëw jox ko alal ne ko kat waxal ma nangam laa def mu waxal la nangam te loolu yëpp bëgg alal képp a tax waaye xamuñu ni yàlla wàccee na décret ne alaysallahu bi ahkamil xaakimiina yàlla képp mooy ki nga xamante ne ku mu àtte nga jag te ba su penc yàlla képp mooy àtte mbokk nga bàyyi xel loolu bu baax yow may topp ba léegi danañu la laaj ñeenti laaj yii mbokk ngalawaay bu ko di sàgganee danañu la laaj kan mooy sa boroom kuy sa boroom nag buñ la ko laajee nga ni yàlla allahu rabbi yàlla mooy sama boroom kon yow mi doon bokkaale yàlla bu yeboo nga tuub ko gaaw yow mi doon wax sa sëriñ mooy sa yàlla astaghfirullah sax ci wax ji bu yeboo nga tuub ko gaaw kon mbokk bu ñu la laajee kan mooy sa boroom nga ni yàlla mooy sama boroom te benn yàlla képp moo am yàlla boobu moo ma bind la bind suñu ñaari wayjur bind fi lépp loo am lépp loo gis yàlla boobu moo ko defar mbokk suñu ñaareelu laaj danañu la laaj ban yonent la ñu yónni woon ci yéen parce que xeet yu ñu yónni ay yonent bari nañu yonent yépp 124000 lan ñu tànn ci 313 yooyu nag ñoom ñooy lañu solo ci 313 yooyu nag alxuraan tudd ci 25 ñooñu ñoo qualifié ñi qualifié yi ba léegi tamit ñuy defaat examen ñuy xool ñan ñooy admis ci 25 yooyu alxuraan tudd ñu and génnee ci 5 yooyu lañu tuddee ulul azmi 5 yooyu tamit ñu tànn ci kenn pour def ko seen colonel wala seen capitaine wala ñu gracier ko kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci tànn mbokk kon yow mi nga xamante ne yaa mujj ñëw ci àdduna wala yow mi nga xamante ne yaa ngi may dégg yonent bi mujj ñëw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy wax kon buñ la laajee ban yonent lañu yónni ci yéen nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yow mi ko soppoon yow mi ko bëggoon gënal yokku cofeel jëmale ko ci jëmm jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku am ci moom cofeel de yàlla am ci yow cofeel te yàlla ku mu am ci yow cofeel àjjana mooy sa kër kon nañuy faral di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam mbokk suñu ñetteelu laaj bi danañu la laaj ba léegi lan moo nekkoon sa téere bu ñu la laajee téere ba nag ndax ñun ci suñu réew bari nañu ay téere waaye am na téere boo xamante ne moom la ñu wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon téere bi dafay correspondre ci kan lañ ko wàccee ndax ki ñu ko wàccee moo gën te ki gën li gën lañ koy jox li gën loolu mooy alquranul karim mbokk bu la laajee lan mooy sa téere ngal la na nga ne alquranul karim alquran bu tedd bi moom mooy sama téere kon yow mi nga xamante ne
yaa ngi woon di nab-nabi ci alxuraan wala yaa ngi ko doon dégg di ko déglu ngal la na nga ci góorgóorlu. waxoon naa la sunu émission yi weesu ne woon naa la bokk na ci àq bi waajur di ameel doomam mooy mu xamal ko téere yàlla bi. kon lum ci xam rek doyul wala boog muy teral sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngkatu alxuraan yi ndax képp ku leen teral kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla nga teral ak yonentam te alxuraan kat waxoon naa la ko ak koor bésu yawmal xiyaam ñoom dañuy taxaw ci kanamu borom bi soppale ko ay jëmm ñu lay peleedeel ci kanamu sunu borom. kon mbokk góorgóorlu ci bu baax a baax. mbokk suñu ñeenteelu question ba malaaka yi di la laaj moo di lan moo nekkoon sa diine buñ la laajee sa diine nag nga ni diine lislaam parce que diine yëpp bari nañ waaye diine lislaam moo gën diine gi nga xamante ne yàlla moo ko tànn jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñu koy doxal ba fiile yonent bi nag waxoon na ni islam de ci tumuranke lay tàmbalee woon te ci tumuranke yi tamit lay jeexe ngal la mbokk tumuranke boobu yow bu mu la ca fekk lépp loo mën ci jaamu yàlla yokk ko lépp loo mën ci ñoŋal diina lislaam bi mu jëm kanam def ko saxaaba yi sax ñoom 17e jour ci weeru koor la ñu doon xeex seen xare bu metti boobu di ghazwatu badrin te loolu metti woon na lool mbokk kon yow mi nga xamante ne segam ay saxaaba ñoom ñooy xeex ngir diina lislaam bi jëm ca kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dimbalee ba tey suñu ashhadu an laa ilaha illallah ñu koy jottali ca kaw te amul benn sikk amul kenn koo xamante ne dina noonoog ñun ci loolu wala amul kenn kuy tongoog ñun ci loolu ci biral boobu ñu koy biral kon sante nañ ko yàlla gërëmee nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ngàcce ngaalaama saxaaba yi nga xamante ne ñoo doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk ñeenti question yaa ngi noonu bis boo ko trouvé nag malaaka yi dañuy xotti biir bàmmeel bi ba mu mel ni saal dañuy xotti biir bàmmeel bi ba mu nekk saal am na ñu ni sax ëpp na saal waaye pour nga mën maa dégg yaatuwaay wi amaana mu toll ni saal woowu nag mbokk loo fa jëful rek doo koo fekk bépp xeetu teraanga boo xalaat rek dana la fa fekk ci sa biir bàmmeel boobu la waaye nag ñeenti question yi mbokk boo ci nekkul woon mooy ki nga xamante ne daanaka dafa nekkoon ci àdduna topp mbiru àdduna ba sàgganee mbiru diineem ba sàgganee yi nga xamante ne moom la lislaam santaane képp koo xamante ne nag yooyu laaj tontu woo ko danañu xatal sa bàmmeel ba mu xat boole si nag wàcceel ak sa jëf ji nag mooy soppaleeku doomi aadama wala boog mooy soppaleeku benn jëmm joo xamante ne xet bu xasaw moom lañ lay booleel mu lay xatal sa biir bàmmeel nga koy puus te du randu mu lay gën di jege si ki nga xamante ne tamit dafa trouvé question yooyu yëpp teewul tamit mu nekkoon ku doon jaamu sunu borom ba sunu borom nangul ko kooki it jëfam dafay soppaleeku jëmm ji xet neex di neex wala boog di xeeñ xet bu neex a neex jëmm jooju mooy ñëw jege si ko muy làngoog moom ba keroog saa di taxaw kon mbokk jàppal ni diine lislaam képp mooy diine gu mat mbokk jàppal ni benn yonent mooy yonent bi gën ci yonent yi donte ni yonent yëpp la ñuy gëm parce que jullit bi amul droit ñàkk gëm benn yonent yëpp ngay gëm waaye yonent bi gën ci yonent yi mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk téere bi gën ci téere yi mooy téere alquranul karim mbokk diine bi gën ci diine yi mooy diine lislaam kon foofu la ñuy wàccee kàddu gi yow may seetaan xam naa ni doyaloo waaye ñu wàccee ko foofu ba prochaine émission insha allahu rabbi ndax du lépp xajul ci li duuf ji nag bi xajul ci cin bi comme ni ko wolof di waxee wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu